وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولدي من في البار ربنا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا 18 Safar bu Magal de Touba. في زار مولدي من في البار ربنا Laahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ànd ak seen groupe Khelcom communication ñu ngi leen nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm fooy ma nekk di ñu suivre seen site internet bii di groupe Khelcom communication ngeen dala ko suivre ci benn fan safar ba léegi muy amal ay plateau yu am solo ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru Cheikh Ahmadou Bamba di weeru safar wi nga xam ne ci lañ nekk tey jii di fukki fan ak juróom-ñaar ci weer yi bu ko defee ñu waajal bis bu mag bi nga xam ne ku ne xam ne suba gii lay nekk bu suba yàlla kon mbokk yi topp seen groupe Khelcom communication daal ñu tobb ci benn fan safar ak léegi ku ne xam ne am ñun ay plateau yu am solo am ngeen ak ñun ay waxtaanu safar yoo xam ne dinañ wax nit ñi li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba woote dinañ wax it njëriñu safar waaye dinañ wax it warma yi nga xam ne war na am ci biir dëkk bi bu ko defee ngeen àndoon ak seen groupe Khelcom communication ci plateau yu am solo te fasantikoo ñu àndoon ak sëñ Abdou Lahad Guèye sëñ Massamba Lo sëñ Saliou Kébé journal yi ànd ak sëñ Modou Mbaye sëñ Cheikh Touba ñoom ñëpp ñëwoon ci terrain bi ngir couvrir li nga xam ne mooy Magal Touba édition 2021 boo leen gisee suñu ginnaaw nii nag ñi ngi ci base bi nga xam ne mooy kër sëñ Saliou bu nekk kër sëñ Saliou nag di base boo xam ne mën nañ ne mooy première base bi nga xam ne ni ñuy dundalee fii ci jumaa ji safar nekk Cheikh Saliou Mbacké daan dundalee amul benn soppeeku ndax noonu la ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér ak njabootu Serigne Saliou gépp di dundalee ànd koog dongateur bi Serigne Saliou yi bu ko defee nag base bi kon ni nga gisee tey jii ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar la ñuy commencé durus alquran commencé durus xasida lépp ngir waajale ko bis bi bu ñu demee ba ci bis bi noonu incha allah indil nañ leen programme boobu xam naa incha allah dañuy jàll ci biir base bi rek bu ko defee indil leen programme bi nga xam ne mooy njàngum xasida bi dinañ dalal Serigne Modou Sam mi nga xam ne moo jiite kuréel yi waaye naka noonu it jëwriñ Serigne Cheikhouna Diène mi nga xam ne moo topp Serigne Cheikh Diène ku ne xam ne dañ ko jël moom it mu wax programme bi nga xam ne moom la base bi amee ak dong yi ak Magal Touba édition 2021 ngeen topp seen groupe Khelcom communication عن يوم تابيات اسجود سجانا مكانني بلدي انزلت لي هلالا مواسعا بعد ما قدير دوريانا waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ni ñu ko waxee woon ñu ngi fii ci base bi nga xam ne moo nekk ci kër Cheikh Saliou Mbacké di base bi nga xam ne dongateur bi Serigne Saliou ñoo koy am taxawoo ko ak yeneen kuréel yi fasante ko yu bari xam naa loolu lañ ciy ñëw ak Serigne Modou Sam mi nga xam ne moo jiite xasida yi jiite njàng mi jiite kuréel yi bu ko defee mu ñëw ñun seen programme bi nga xam ne amal nañ ko ci Magal Touba édition 2021. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokk yi di leen ziare fii ci groupe Khelcom communication. waaw ñu ngi fii ci baasu waa kër Serigne Saliou ni ko ñëpp di dundale ci dëkk bi rek ñu ne ñu ngi fii di ko dundal ñu ngi santaat Serigne bu baax nag ci jàppandal gi ñu jàppandal liggéey bi waaw fii de niñ ko daan defee rek naka jekk noonu lañ koy defee rek kuréel yi moom dañoo fas yéene rek fii diñ ko tàmbalee 8h ci suba di 17 safar 8h ci 17 safar 8h fas yéene ko wëyal ba 18 safar ci fajaru altine fas yéene koo dem ba 7h ëllëg noonu lañ ko fas yéene xam ne daal day mel ne kon ñaari fan lay diire ñu fas yéene kuréel bu yéeg rek bu wàccee beneen yéeg noonu lañ ko fas yéene doxalee ba màggal gi jeex incha allah rabbi. waaw kuréelu donga yi ñaare dañuy def maanaam kuréel bi jàll léegi nii nga xam ni maanaam 10h la fi taxaw ba 11h40 beneen kuréel bi ci topp day jël 11h40 ba ñu julli tisbaar bi ci desit dina dem ba dina jamonoy tàkkusaan dina jël
ginnaaw tàkkusaan xam naa moom lay tàmbali noonu daal xam naa heure day ne mel nag saa buñ taxawee dañuy jëlal beneen heure masalan buñ taxawee ñaari waxtu dinañ jëlaat ñaari waxtu doog a ñëwaat waaye daal nañ xam ne lu mel lu toll ci fukki kuréel ak benn ñi ngi fi yoo xam ne ay ci dongo yi lañ benn kuréel nag jàngu ci ñaari yoon yëpp nag benn yoon rek la ñuy jàng ba màggal gi jeex am na tamit yoo xam ne ni ñi ngi ci kii waaye nag lépp daal noonu daal lañ koy doxale bu ñëwee tamit dañ daan def nag bu njëkk waxtu ak waxtu waaye comme kuréel dañoo xaw a néew ñu far jël ko ku ne ñaari waxtu rek waaw bu dee comme dongo yi nag moom daa am loo xam ne ñun sañuñu ko ndax ñun daa am loo xam ne ci la ñu nàmpal bañ màgg ci muy kuréelu muy njàngum waa kër sëñ Massamba la ca toftalu mooy alxaaji Siise yi waaw te njàng mi it fa suñu yéenee génn sas wi ci njàngi xasida yi ñuy jàng bu dee alxaaji Siise yi mooy lu mel ne wala xadd karam naa rum naa sukóoru la si ak raiya ak yaasal bu zarati waaw xeet yooyu daal mooy suñu njàng suñu façon njàngin wi ñuy jàng fa suñ ko yéenoo génn benn yoon nag loolu rek moom lañu dundale baas bi waaw xanaa di dolliwaat a soññ ñëpp rek di ko jiital di ko tàmbale sama bopp ñu gën a taxawaat bis bi te xam ne tamit sëriñ bi moom lii lu ko ñoran la muy màggal gi te tamit bernde yi moom fonkoon na ko lool it waaye njàngum xasida yi nag moom mooy baasu lépp nag mbooloo moo gis njàngum xasida mooy lal mbooloo ma bu ci amul rek tas ko dana yomb lool ñi ngi ñaan nag ci yàlla ci barkeb sëriñ bi barkeb xasida yi lii ñu fiy taxawal muy màggal gi di ko def at mu jot suñ borom gën ñu cee dolli ay ndimbal te gën ñu cee taxaw gën ñu yokk kattan ba niñ koy bëggee ci wàllu bernde suñ borom di ñu ko jàppandal ba niñ koy defee népp rek ci barkeb Serigne Saliou bu ko defee ñu ngi ziyaare mbokk yëpp rek di soññaat dong yëpp ñu gën a fonkaat bis bi ak niñ koy taxawoo ci kër sëriñ bi ndax moom fu diggante boobu nag moom xaw naa amuk tuuti manqué rek waaye nag xam naa ne moom liñ naan bu yoon jeexul bu yoon jeexul waaxsul du jeex xëy na yàlla mën naa dogal moom dina mës a ñëw ndànk rek jërëjëf ñi ngi sant waa groupe Khelcom communication di ñaan yàlla suñu borom ñu yàgg fee taxawee te seen lii nga xam tamit mooy site bi suñu borom def ko dem ba mu nekk ab télévision ñun ñëpp ñu ci jëriñu di ci liggéey sëriñ bi jërë ngeen jëf wasalaatu wasalaamu ala rasulillah jërë ngeen jëf mbokk yi doon suivre seen groupe Khelcom communication ba tey ñu ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne moom la site bi di amee ci Màggal Touba ñu ñëw ci baas bi nga xam ne mooy baasu dongo yi ci njiital Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg loolu te wér ci njàng mu am solo moo xam ne ñu ngi koy amal tey jii ñu janook benn mbokk taalibe boo xam ne membre la ci site bi bu ko defee ñoom it ñu jóge ba Mbour sëñ Omar bu ko defee incha allah ñu nga leeral ñu kuréel bi ak taxawaayu kuréel bi ak seen programme ci magal gi ni muy demee. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar bu baax suñu Cheikh Touba ñu ngi leen di ziar bu baax di wax ni wax dëgg yàlla taxaw gi ñu taxaw di waxtaan ak yéen sant nañ ci sëñ Touba bu baax a baax ndax suñu borom dafa dogal sëñ Saliou mi nga xamante ni moo ñu boole woon ñu ne daara ja ba nga xamante ne tey jóge nañ fa mu boolewaat ñu ban bokk liggéey suñu Touba yi ba àndaat ñoo taxaw fii kon loolu doolee sant yàlla la kon yàlla nañu ko suñu borom doolee fayal ñaan suñu borom lépp loo xamante ni nii rek doon nañ ko liggéeyal rek maanaam mu nekk ay tawfeex ba àjjana ba fekki ko. waaw maa ngi ñëw ci dëkk bi nag biig si guddi waaw xaw na guddi si waaye li naan Sëñ Tuubaa moom jar na ko ndax damay wax ni soo koy liggéeyal doo liggéeyee sa kàttan dooleem ngay liggéeyal moo tax lu mën a xewit maanaam da ngay sant loo mën a sonn rek maanaam da ngay gis ni tawfeex lay doon ba coono boobu yëpp doo ko yëg waaw kuréel gi mi ngi tudd Touba Njaareem ñi jóge Mbour am na membre yu nekk Touba fii ci dëkk bi am na membre yoo xamante ni ñi ngi jóge ba Ndakaaru ak yeneen gox-goxaan waaye wax dëgg yàlla ci njiital sëñ Baye Diom sëñ Baye Cheikh Diom yaakaar naa ñu bari ràññee nañ ko ci donga yi ci wàllum njàng ak pëstéefam mu nekk suñu jëriñ nag ànd kook ñun di soññ wax dëgg yàlla ak taxawaayam bu rafet léegi nag ñu amoon programme ci bis bi nga xamante ni mooy 17 safar bi ñu doon barkeelu léegi di feeñal suñu yéene ndax wax dëgg yàlla comme xasida yi moom mooy suñu yitte dafa nekk suñu deret tey ci leen fas yéene nekk ba faatu yàlla na yeex ba daje ceeg ngërëmul Serigne Touba ndax amuñ fi lu dul moom ba pare santaat suñuy waajur mi nga xamante ni moo ñu jël jox ñu ku tedd ki Serigne Saliou te wax dëgg yàlla buñ demul woon daara xëy na
dana doy waar xëy na ci nin ko mën a waxee waaye sëriñ bi ba nga xamee ne suñuy waajur jël nañ ko jox ñu ko yaakaar naa am na lu mu dund ci ñun am na lu mu def ci ñun kon loolu yaakaar naa dañ koy sante sëriñ bi te di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom dolli ay leeram bis bi nag ak màggalu Tuubaa gi képp koo xamante ne ñoo nga fi rek ñu ngi ñaan suñu borom faj say aajo saaxiran waate leen barki xasida yi sant nañu bu baax a baax. jëf mbokk yi ba tey ñun ñu ko waxee woon ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu amal ànd ko groupe Khelcom communication di seen site internet boo xam ne benn fan safar ba léegi ñu ngi am ay programme yu am solo ci biir dëkk bi rawatina baas bii di baasu Serigne Saliou ci njiital jëwriñ Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Saliou ak dongay tërbiye Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo koy taxawee ci njiital ñoom Serigne Cheikh Diène ñoom Serigne Modou Diop waaye ñoom Serigne Cheikhouna Diène bi nga xam ne moom lañu jàkkaar lool moo ko defee moom it mu ñëw ci ñun ci soññe yi nga xam ne war na ko amal ak liggéey bi nga xam ne mooy liggéey yëpp baas bi njariñu baas bi ak njariñu màggal ak ni sëñ bi fonkee liggéey bii di màggal Touba ak ni mu ko joxe yitte moom Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaye maa ngi nuyu yéen sama mbokki dong yi nga xam ne yéen a ñëw di laaj ci man ci mbiri màggal gi nu ci Serigne Saliou doon doxee ba jógee fi Serigne Cheikh ñëw yor liggéeyam boobu di ko doxee ànd ko dongay tërbiye yi loolu ngeen doon ñenn nag ci ñi nga xam ne yéen a ma koy laaj. ndax li ngeen may laaj xam naa ne gënuma leen koo xam ndax liggéey bi mu dooree ba tey ñu ne yéen ñoo ko ànd mosuñu cee def ci kër Serigne Saliou lu ñu àndutu yéen kon nag moom ñoo ngi leen sant bu baax a baax te di leen jaajëfal di leen wax ne day mbirum Serigne Touba moom suñu borom da ko def fang waaye mbirum Serigne Saliou ci biir doomi Serigne Touba tamit xaas la goo xam ne suñu borom da koo def boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët ku ne xam ne ne Serigne Saliou moom mooy Serigne Touba te ku ne xam ne tamit yoonu yëpp yoonu Serigne Touba la te Serigne bi rek lañ topp di ko liggéeyal Serigne Saliou nag meleen kenn doon doomi Serigne Touba goo xam ne ni mel ci Sëñ Touba taalibe sax melu ko ci Sëñ Touba ndax bëgg ko bëgg koo xamee dem na ba nga xamee rongoñam sax maam bu ko tuddee rek ay rongoñam génn kon kooku moom ak bëgg foofu la mën a yem waaw ndax ku ne xam ne rongoñ fa sori la ci doomu aadama waaye saa yoo xamee ne bu nit ki waxee rek rongoñ turu da nga xam ne kooku la muy wax lu mu xam la lu mu bëgg la te moom kon bëgg gi Sëñ Touba moom yëmalewu ko kenn moo tax nag Sëñ Touba xaasal nag ci boppam xaas goo xam ne xaasalu ko kenn yoon ñu ko jaarale ubbil ko ci buntu ci Sëñ Touba mën naa ne ubbiluñ ko kenn doon nag Sëñ Touba ñëpp la ubbil waaye moom yoon wi ñu ko jaarale moom rek lañ ko jaarale moom nag mu doon koo xam ne moo la tërbiye ba ñi nga xam ne ñooy may caméra di ma laaj nam ñu doon yaree nag mooy fexe bëgg ñu tënku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nit ki alquran mu jàng ko ba mokkal ko mu dalal ko xam-xam mu jàngee xam-xam ba géej gi fànni xam-xam mu yar ko ci nu ñuy liggéey nga xam ne tey boo ko gisee muy liggéey da ngay jàpp ne liggéey rek la man waaye boo ko gisee muy tare alxuraan nga jàpp ne tare alxuraan rek la man waaye boo ko gisee kii leneen tamit mu di ko def nga jàpp ne lii rek la man sëriñ bi nag ñett yooyu la loolu yore ndax sëriñ bi moom day boole yar tërbiye la taswee la taraxee la sëriñ Saliou tamit loolu la doon woon sëriñ Touba. waaw sëriñ Saliou tamit màggalu sëriñ Touba fi mu ko tegoon damay wax ne kenn teg ko foon ndax dëgg-dëgg màggal buñ ko xamee day mel ni ñoo ngi ko xamee ci sëriñ Saliou dëgg-dëgg waaw ndax moom daana soññee ne day sëriñ Touba day wax na ne day li dalee ci ginaar ba ca gëléem lu ko waaye man ci sama bis bi bu agsee na nga ko def waaye nag bu ko def lenn bul def gëléem ngir yéem ko waaye bu def ginaar ngay xeeb ko waaye nag Sëñ Tuubaa moo ngi bëgg a dimbali rek Sëñ Saliou nag moom damay wax ne ni mu déggee màggal bu ko ñëpp déggoon màggal ndax moom weeru safar yëpp da koy màggal benn fanu safar lay tàmbali di rey yóbbu ci daara ay xar yóbbu fay nag yóbbu fay ginaar noonu lañ koy def ba ci bis yi nga xam ne moo sës ki màggal muy bis ba jiitu màggal ga ak ba nga xam ne buñ màggale bi ci yooyu yëpp daanaka ay nag lañ ci daan daaneel te dara daawul manqué loolu kon dund ko boole ko jàng alxuraan ak jàng xasida ndax saa yoo xam ne weer wi teru na tàmbali na jàng alxuraan loolu nag Sëñ Saliou yaatal ci adduna ba nga xamee képp koo xamee mënut a jàngub kaamil sax da nga woo ay nit ñu jàngal ko kaamil alxuraan ngir defal ko addiye yonante bi sallallahu alayhi wasallam defal ko addiye Sëñ Tuubaa ndax ku ne xam ne Sëñ Tuubaa lu mu am yonante bi rek la ko jox addiye kon nag képp koo xamee yaa ngi jàng alxuraan di ko jàngal yonante bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàngal Sëñ Tuubaa boo noppee na nga ko jox la addiye yonante bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Saliou nag loolu kenn du ko ci rëwut ndax moom li mu yoroon ci ay daara ndax bi mu fi jógee rek neen bàyyi na fukki junniy doomu aadama ak ñaar daara gi ci ne la fay mokkale ci alxuraan kenn mënu laa wax nu mu toll la fay xamee xam-xam kenn mënu laa wax nu mu toll waaye saa yu màggal gi teeroo rek moom bis man mii rek daara gi nga xam ne yor naa ko njaareem bis bu set màggal gi bi mu weer bi mu teeroo ba tey bis bu set danañ jàng juróom benn kaamil jàngalekat yi danañ jàng benn kaamil ñi ci des danañ jàng juróomi kaamil kon nag loolu lépp nag ñoo ngi ko jëlee ci sëriñ bi ngir roye ko ci bëgg gum bëgg Sëriñ Tuubaa waaye bisam bi fonk gum ko fonk ba tax na wax ne day kenn ku ci ne bu màggal jotee boo toogee foofa lépp loo xam ne da nga ko yittewoo ci xewal dinaa la ko jox waaye nag képp koo xam ne tamit dem nga ba nga xam ne bëgg ñëw ci dëkk bi siyaare moo ko waral boo ñëwee tamit moom nangul na loola waaye li ko gën a yittee daal mooy jàng alxuraan jàng xasida tënku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ak bernde te loolu lépp ku ne xam ne bernde Sëriñ Saliou moo ko dàq ñëpp ndax ku muy defal ba teraanga
bu dee ñaari nit booli la leen tegal teg cam xar wala mu tekki nangam kon loolu da ngay xam ne loolu ëpp na la kon day wax ne nit ki nag boo ko bëggee defal teraanga te bëgg ci loola nee na nga koy joxe du baax moo tax Sëñ Saliou moom dawul bàyyi dara boo ñëwee xar yi day doy nag yi day doy gëlëm yi day doy lépp loo soxla ci biir kër Sëñ Saliou da nga ko fekk ñu ànd koog nag dongay mboolem dongay Sëñ Saliou yëpp nag mooy ñi nekk biir Touba ñi nekk ci mboolem région yi ñun la ñuy ànd la maa nga baas bii ñoo koy taxaw di fi jàng xes de diru ñaari fan yi màggal yi yëpp dañoo koy taxaw ginnaaw boo xamee ne donga yi defar nañ ko ba mel na war a mel donga yi ñooy wëlbati ko di teral gani sëñ bi di leen digtal xes de ñuy dégg ñu leen di jox ay bett na ñuy lekk te ñooy ñi koy def boroomi alxuraan la ñuy doon boroomi xes de la ñuy doon ñun tërbiye lañ kon nag loolu lépp nag fekk ci sëriñ bi ci bëggam ak àndal ko moom ngir xolam sedd loolu rek la kon nag loolu ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax nag alhamdulilah tubaarkàlla ak jërëjëf jërëjëf mbokk yi suivre seen groupe Khelcom communication ba tey ci màggalu édition 2021 ñu koy amal fii ci kër Sëñ Saliou naka nañ ko baaxoo amal rek boo defee tey jii gis ngeen fi ñu jaar fépp di programme yoo xam ne mañ moo xam nooree ni taxawal nañ ko ngir jëmmal màggal gi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëñ Saliou noonu la ko bëggee ba tey ñu ngi ci fii ci ku ne màggal jàngum xasida yi ku ne xam ne bernde moo leen couvrir ba loolu lépp di mën a am jàkkaarloog sëñ Abo Cissé mi nga xam ne moom lañ dénk bànqaas boobu mu leeral ñoom seen taxawaay ci wàllum bernde yi ak nan ngeen amee bernde yi ak mañ mox bi lan mooy taxawaayam ak lan mooy nan ngeen ban programme ngeen séddalee lii ci mbooloo mi bari mi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julli mbokk taalibe bi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax di wax màggalug jàmm ak salaam waaw fii nag ci waa Kër Serigne Saliou moom ñu ñoo féete fii ci wàllum baas beeg liggéey beeg yooyu. ñi daara bu mag bi di daara mañ ma waxoon nooray ni ci nga xam ne ni ko jëruñu waxee rek bi weer wi tàmbalee ba tey rek premier safar ba léegi ñi ngi fi di nekk di setal di raxas di defar lépp bale defar ba nga xam ne ba lépp jag-jag waaw fi ne nag bi ñu demee ba nga xam ne màggal gi jege na nag maanaam ku ne màggal wax jàng alxuraan na jàng xasida di nga wax bernde yi nag wax dëgg yàlla la boo fekkee wàllum maanaam xéwlu yeeg yooyu it xeetu naan yeeg pomme yi boo doom yeeg yooyu da ci am solo kon nag wàllu googu nag ñun lan ko féetale ñi nekk di ci fas yéene liggéey na Serigne Touba pàggu waaw muy wàllu daara mañ ma nooral bi yëpp rek dongay tarbiya yi yëpp nga xam ne waa diaspora beeg waa ci waa social beeg waa bureau beeg ñëpp rek ci nekk rek feesal nga ci sa addiya ba ci daayira bi nga xam ne tamit mooy daayira bi nga xam ne moo féete fii ñëpp rek ci nekk rek wax dëgg yàlla yëkkati nga sa addiya ju am solo def ko ci sa diggante Serigne Touba te nga xam ne maanaam defe na la xéwal goo xamante ni xëy na loo ca defit da nga koy xeeb waaw nga xam ne maanaam day mel loo ca defit da nga koy xeeb waaw moom loolu lan dajale nag def ko ay bernde ba nga xam ne naam dañ koo fas yéenee séddale def ci teral ci gani Serigne Touba yi ci tàmbalee ci suba tey jii ba ci suba ba ginnaaw suba rek incha allah. séddale bi nag moom ñu ngi ko tënk ci maanaam wàllum gan yi rek benn bi daal gan yi ñoo ko tax a jóg waaw wax dëgg yàlla gan yi daal ñoo ko tax a jóg nag ku ci nekk rek daanaka da ngaa génn sa yéene def ci loo xamante ngir bis bi taaru bis bi maanaam lépp mu aajowoo rek ak lépp loo xam ne kër gi aajoo na ko ciy gan rek ku fi nekk ñu mën laa see teral ba nga xamante ni moom da nga kontaan lool ba nga xam ne sa maanaam daal waaw li ci ëpp solo nag mooy baas bi waaw li ci ëpp solo mooy baas bi waaw baas bi nga xam ne dañ moom ci la ñuy jàng xasida yi di tàmbalee ci tey jii ci suba ci 7 heures ba màgg bi su màgg ba ci 7 heures moom la ñuy nekk nag daanaka di ci séddale dañ séddale tey danañ séddale suba waaw nga xam ne saa bu ñu añee ba xéwloo ba noppi danañ séddale guddi gii nga xam ne tàmbali jàng mi tàmbalee ci la ñuy séddale ba fajar waaw loolu daal lañ ko fas yéene doxalee. ñi nga xam moo ngi àndal liggéey bi ci biir ñi nga àndal liggéey bi. waaw di xam ne kon soññee bi moom benn soññe la rek ñun moom ku ñu xam ne Serigne Saliou moom ku ne Serigne Saliou ne bernde te it ñun am na lu ñu jàngaloon bi nekkee ci daara ji ba nga xam ne saa boo musaana dégg benn semaine safar ci nga daan yëg ne am na lu tàmbalee am na luy ñëw wax yëg ne ci lay tàmbalee bernde ba nekkee daa ñu ñëpp xam nañ ko wax dëgg yàlla daan andi ay xéwlu yaatoo loolu nag lu am day mel ne bind bu ñuy tari tey la lu ñuy jàngaloon la ca daara ja bind bu ñuy tari tey la te liñ ko mën a jëfale mooy fonk la ko màggal gi ni mu ko waxoon nit bu nga xam ni ko ñëpp waxee rek mooy màggal gi moom képp koo xamante ne ñaari nit den nan kii fonk ki ko fonk da nga gis ni mu rawee ko fonkut kon nag loolu moom dañ ciy bëgg di ci sukkandiku baax a baax di ci góorgóorlu bu baax ngir dab ngërëma Serigne Saliou dañuy sant yàlla bu baax di leen sant bu baax wax dëgg yàlla di rafetlu seen liggéey baax a baax ndax it boobu ba léegi ñu ngi leen ràññee nañ leen baax foogu leen waaw bi programme place bi tàmbalee ba léegi bi liggéey beeg yëpp ñu ngi leen fiy gis tamit wax dëgg yàlla ngeen di taataan di yaatal di gën a leeral nit ñi ñëpp gën a xam
di ñaan yàlla suñu borom rajo bi télé bi lu mu mën a doon rek réussite lu mu mën a doon mu jëm ci kanam lool ba fi ngeen bëgg a àgg ci yàlla ko xam yàlla na fi Serigne Touba àggale ba ngeen dem ay doon maam international ci àdduna bi yëpp di leen siifur barkab alxuraan jërë ngeen jëf mbokk yi suivre seen groupe Khelcom communication noonu lañ ñu ko waxee woon rek noonu lañ ñu ko indilee ci programme bi nga xam ne mooy Magal Touba édition 2021 noonu ñu ko doon indilee ci plateau yi am solo ci biir dëkk bi waaye noonu ñu ko indee ci base bi nga xam ne mooy baasu donga yi di base bi nekk ci kër Serigne Cheikh moom kër Serigne Saliou ci njiitu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké na fi yàgg loolu te wér waaye ku gis kër gii ni mel ku ne Serigne Saliou jóge na fi sax ci image ku ne Serigne Saliou jóge na fi ci nit ñi yittewoo kër gi da nga naan déet kon noonu la ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou bëggee kon daal taxawaay bu noonu la amee kon mbokk yi ngeen topp ñu rek incha allah màggal gi dañuy indi lépp ci base baak njàng ma reportage yu am soo incha allah dañ leen ko indil ngeen topp seen groupe Khelcom communication bu leen tegg seen baaraam jërë ngeen jëf. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني على ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البئس سرمدا على من بي مكسيم الأمن والبشر 18 Safar au Magal de Touba.